دفع من لم يبلغ الكلام قبل السلام ولا تجيب كيف كو خامتاني إنما من يغيين ضد كل يوم من يقول من يقول بسيطة mais looloo tax mu dikkal ñun mais dafa am ñoo xam ni rafet naa njort ni mbooloo mu toll nii ñëpp ànd doon benn pas-pas di liggéeyal jëm ju mat a liggéey seytaane doy na. parce que nii wax naa lu lii te ndax moom du ko ngir doo ko def. mu jiite ci wér gu nag sama rakk yi ma fi nekkal ki fi jiite di suñu rakk saa mu si Moussa Fall ak suñu Fall Karim Seydou Assane Fall ak suñuy doom day sant ñëpp nag di gërëm ñëpp nag ci ndigal sëriñ bi ñu tegu si boppam ne la lott na ci teg si boppam jiite mbooloo mii nee na ay ndigal la ci am nee na cant gi nag maa ngi ciy jëkkee ouvrier yi ñu yore wàllu maçon bi mais bu ma leen ko waxee nekk nañu ci ay liggéey waaye général ngi moo ko wax balaa xëy si ñu ko jëkk a xëy ñu tey ñoo fi mujj moo général ñu ma ko wax te moo fi nekk ak ñoom su liggéey bi doxee ouvrier yi ñoo ci jiitu kenn ku nekk la nga nekkam dana ko bàyyi kenn fayul la ak xaalis waaye nag day sëriñ bi ëpp doole am na ci ñoo xam ne ba ma leen ko waxee ñu ne ci jumaa la ñu nekkam di ko liggéey jiite liggéey ko waaye keroog bu ma leen ñu war a tàmbali liggéey bi ba léegi dellu ñu fa nag ñu ne kon ñu ngi leen di sant ñu ne jëf ju baax nag déedu ko damoo waaye déedu ko kañ nag ku def lu baax faaw na nga wax ko nag ñu ne kon dañoo def lu baax ngir bëgg Cheikh Ibra kon faaw ñu wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma sa ànd ak saxaaba ya ñu xare ji bu ñu wëlbatikoo dañuy bàkk nag ok dañuy kañ kon jëf ju baax foo ñu siiwal ko nag mais man mii damaa wax léegi ni ngistal du yàlla dëggul ñeex mën na koo gis ni kii lii muy def ni mu ko waree ni la ko waree mu rëy ca mu moomee dëgg ba mu def ko ñu fay ko ca fay ngistal dafa bëriwul waaye am yoon la nag mu nekkoon jëf dees ko war di siiwal l'islam wax na ko fii keroog juróomi ponk yi gisuma ci ba ci ànd pour ak i wax nee na baati seere yi muy jëf te baati seere yi du lu ñuy wax te du lu ñuy jëf lu ñuy wax la du nit da ngay wodd da ngay likkaam ji du ko dal ak yeneen ak yeneen kon jëf jii nga fi nekk di ko def faaw ñu kañ leen faaw ñu siiwal seen jëf li ñu des mooy ñu ànd ak ñoom di leen jàppale ci liggéey bi mbooloo mi ni mu toll bàyyiwuñu kenn ñu ngi togg di indi ñu di tàngali kafe ñu di tàngali ndox ngir sopp bu ñu sopp Cheikh Ibra ci yow Fall nag dégg naa daal wax ni ñu ngi woo bor dama am tey
kooku nag ku ko liggéeyal am nga bër mais lii ma wax ci suñ am di xët yi posam soo gisee lu bari nga di ko wax suñ ci mbir dafa def si am di xët yi faa muy royukaay mais da ko kowal mais wax na ko fii keroog ragaluma sédduma ceeru séddu na ma lu may wax dama dox ci yàlla tax ku dox maa ngi dox ku doxul maa ngi dox lu koy jëf ma gis ko ci moom te tel comme ñu métti ja man naan moom sa jëmoon ne dina ko def wala du ko def ñu naan moom bëgg yàggal bàyyi faal yi solo ma si indi ko di fa di ko soññe solo ndey Demba Fall muy ñëw si man muy ko man de Cheikh dama ko bëgg a gis ba waxtaan ak moom man ko dinaa fa dem muy génn jaar fa mu nuyoo mu ni ma lii ba fu mu toll sàkki wu jëkkoo dañ na ma ne ko dañ na ba maa ngi dugg ci biir mu ko ñëw fi nga may bàyyi ma ne ko taxawoo mu ne ma lii du liggéey mel ni at du liggéey ñaari at nañ ci nekk ba bu noppee ki mu doon jëfloo moom lañ leen ko bëggee rek wax na ko seen général ñi ci la tijji woon nag jógoo ba gën naa ni Maria ma la fi kasté la courant te booba xel ko ba mu yoon wu neex ñu riir na fa ñaari yoon bu ñu fa jógee ba mu jébbalee ceeb yi sëñ Saliou Mbacke dog ko liggéey bi ci kër sëñ Touba ba ma demee di ko siyaara mu ni ma aussi ba ma waloon kel ko ma woon sëñ Saliou jox ma liggéey ci kër sëñ Touba gi sëriñ Saliou aussi sëñ Saliou Touré moo ko wax ci këram ni ko sëñ Saliou Mbacke nee na ko sëriñ am di xëdi tey su ma yëgoon dama ko doon kër gi yemal fii wala bokk koog say bopp waaye dama doon ne kër gaa ngoo rek am na leen lu defew mais xam ngeen ne defew li muy wax ci kër sëñ Abdou Khadre ñu doon fa liggéey laata si Abdou Khadre kii yëpp nañu teewee ba mu ko jógee nga jóg ko kër sëñ Saliou bi ci njaaram xam naa bi sëñ Saliou bi jógee bu ko tàmbalee boobu sëyu liggéey ba sëñ wu teewoon sëñ Saliou mu ñëw ba këram sëñ Touré gii ni ma damay bëgg bu subaa yaa sëñ Touré ngeen ñëw sama kër ñaari si ba kafe ñu ànd mu wan leen liggéey bi si am doon liggéey sëñ Saliou bu ñu xëyee ñu dem ñu dañu fa sëñ Touré mu xëy na ko fa ba noppi ñu ànd leen def su ngeen demee ngeen ñaan kër bu ñu ñëwee liggéey ba def naa yéeg néeg ya ak salon ñooy yaa ngi aasa yaa ngi xoole ñooy bunt bu jëlee dañu kaa def sànni boo xamante ni dañ cee bind daa di seen kone kooku ñu man li ma wax damaa yàgg woon aw yu moom si kam di kat mu ne loolu tax nag li may jëriñ maa koy jëf keneen du ma ko jëfal keneen du ma ko jëfal te bari na ay jaarawaay ragaluma nag du ma jëriñ nit du ma naaw waaye dama ko gis ci moom kër gii ay bàyyi ma ko tàmbalee bàyyi ma ko tàmbalee bi mu fi jógee ay magam nekk wala ko dégg léegi jéego bu ñu liggéey bu ñu woote bu ñu fële ci université ba lan mooy joué te liggéey ku jàpp dina dem ku jàppul dina dem mais maa ko wax te it maa ngi ñaan yàlla ci barke borom kër gi mu aat bu
ça dina am DRPP dina am waaw loolu la la seeral 18 loolu ba jàpp te dinaa la ko wax ci suñu indi ci ñu di mbend maa ngi bokkal ne te yemale yaa baax ak yaa bon lu mu doon rek def ko ci la yaa baax jàppal lu gën a baax xeem na ko ci la yaa bon bu ko defum noonu tegal rek nga gis ci bu baax rek soo ko defee doo def te itam nag loolu buy nit ñi gërëmee sëriñ bi xarab la loolu sëriñ bi gërëmee nit ñi xarab la kon su dee la am ngërëmu sëriñ liggéey bii soo ko si indi moo di mel ne joxe guddi gi nga ñëwee sama kër waaye Mamadou Ndaw dama ni leen su ma sëñ Yohane ci guddi gi laa faani Thiès am na loo xam ci man am na loo xam ci yooyu nekk ci rek nekk ci général bu laaj kenn nekk ci ku la ci fekk la ci ku la ci fekkul yow li ci rek jëfe ndigal dinañ fa yàlla loo gën di xuus muy gën di dem rek boo ragalee rek doo dem ngërëmu yàlla rek ku ko bëgg soo nga amee gàllankoor waaye gàllankoor yi muñ ko rek boo ko muñee doo dem am na ñu fi ñëw nag di fi indi ay bagage yore caméra di taxaw di ko def ci média yi bu ko nangooti mosul leen gis Mbàkke mosul leen gis Candobe mosul leen gis Faye lantal ñëpp ci dëkk ba koy ji fekk rek ok dana dox ñii bokk Cheikh Ibra ñu ne jàppal ni liggéey bi li la ci war ñun ñii war na la kon bu neexal kenn loolu laa amoon ci lu may wax sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp kenn ku ci ku nekk ci la ma daan wax ci liggéey Mbàkke la kenn ku ci ne war naa fexe bu liggéey bi àggee ëllëg bu ñu koy toj ñu ni kenn ku ne loo ci defal ni mu ñu tëj ko jox la ko nga fexe ba am ci meetar la ñu am ci meetar séddu leen séddu ñu nga àndal nga am solo la liggéey bii day àgg kenn ku ne ci loolu muy ñib toog ñëpp na nga fexe ba bu àggee ëllëg suñ ñëwee nañ ko dindi kenn ku ne nga am ci muul la ñi nga xamante ni ñooy muul ñoo nekk la yoon ñàkk ëpp doole ndax ñàkk dañoo wax li génn deret génnewul a ñàkk déedéet mën naa fa sa yoon a ñëw kuy sa yoon deret di gën waaye mënul fa sa yoon kuy sa yaram aw ñàkk génn kenn mënu ko ñàkk day jóge ci yoon ñu yuur topp yàq topp der dëkk moo tax ñàkk monsieur le Fa daan wax ni ñàkk réewu borom la kon yéen ñi ñàkk tam nekk ci kàmb yi xam leen loolu seen ñàkk bi ngeen koy def su biir la jërë ngeen jëf sant nañ ñëpp maa ngi jégalu leen maanaam man lii may wax waxuma ko ngir sama coobare dañu may wax loo
koo xamante ni jël nga ci leneen man maa ngi lay balu ak waaye dee war a falaayo dama toog ci mbooloo ba di fa jóge kenn xeebal Cheikh Ibra nekk rek la jërëjëf na loolu amiin waaw ñun ñëpp yàgg suñ ci mën a yàgg fi ak rakkam yu baax yi ak magam yu baax yi si mën a fekk waaw waaw amiin ak suñu xalifa général murid Cheikh Mountakha amiin jërëjëf loolu ci des mën na la ñu tuugul day dem suñ bàccee nag ak seen solo waaw mat na kay baax